Toubaactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala mbokki julli ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo digle ñu dëggu ci suñuy wax ak suñuy jëf mu tagg it ñi nga xam ne dëggal nañ ci ay ngëneelam akuk matam waaye ñu ngi seede ne ak nguur suñu borom subhanahu wa taala rek moo ko moom rek mooy borom bi nga xam ne moo yooyu ñu jaamu ko suñ borom rek moom màggatu moom dong moo yëkkati ko ñu ngi seede ne muhammad jaamam la waaye ab yonenteem la maa ngi ñu ngi jullee ko sëlmal ci moom ak mboolem waa këram ak mboolem ak sahaabam ak mboolem ñu tax bu bis penc ci taxaw mbokk yi suñ borom subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran di tagg ñi nga xam ne dañuy dëggu mu ne yéen way gëm yi ragal leen ma man yàlla to ngeen nekk ñu dëggu kon dëggu lu am solo la ndax yàlla lëkkale na ko gëm yàlla ragal ko waaye ngeen doon ñu dëggu ñu xam ne yi dëggu suñ borom subhanahu wa taala lim na ko ci alquran ci ay aay yu taqantikoo yu fasu lool yu bari lool fuñ nee dëggu nag am na safaanam buñ nee dëggu mooy nit ku dëggu safaanam mooy nit ku dëggoo di ko buñ nee dëgg mooy lan mooy fen mooy ab safaanam ne ndey joor ak càmmoñ amee ni la ab safaanam amee kon ñu xam ne ëllëg bi su penc suñ borom subhanahu wa taala day woo ne naan yéen ñi nga xam ne dëggu ngeen tey la seenu dëggu di leen jëriñ lan leen di jëriñ mooy yàlla di leen ci may aljanna joo xam ne aljanna ja ay dex dañuy daw ca ron nga te foofa ngeen di sax yee bu fekkoon ne loolu dong la leen yàlla fayee dëggu jar na ko lool waaye da caa sax ne yéen yàlla da ngeen a gërëm yàlla waaye yàlla radiyallahu anhum yàlla gërëm leen waaye ngeen gërëm yàlla yàlla nee na loolu de mooy nguur ga mooy texe gu mag ga ndax lu waaye am ci àdduna rek saa booy dee fàtte ko waaye foofa moom yàlla dañu wax ne da ngeen fa ñii dëggu dañu fay sax ba noppi dañuy gërëm yàlla ndax li leen yàlla defal da leen a jomb waaye ñoom it yàlla da leen di gërëm yàlla nee na loolu de mooy zalika al fawzul azim loolu de mooy texe gu mag ga yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne dénk naa leen dëgg ndax dëgg kat day woo nit di ko yóbbu ci ak mbaax to ak mbaax it day tax nit ki da koy jëm aljanna mu ne saa boo dëggoo dëgg googu da lay yóbbu ci nga baax te nit ko saa bu baaxee day tax mu dugg aljanna yàlla nañu yàlla may aljanna mu ne ab jaam du deñ di dëggu di nattale ay dëgg ba ñu bind ko fa yàlla ne diw ku dëggu la ay waay ngay dëggu di dëggu ba ñu bind la ne nit de ku dëggu la mbokk yi damay wax ne ñun ni ñu gëmee àdduna buñ ko gëmee woon àllaaxira wala gëmee ko yàlla xam na ne kenn du sonn léeg-léeg gis nit wekk ci néegam lu bare lii bu ma génnee école sangam lii bi ma demee école normale lii may même photo yi sax mu koy neex ndax lan muy souvenir bu muy xool ci moom waaye dara da gën a neex ci pays bi yàlla ba ñu bind la fa ne yow diw ku dëggu la allah akbar ñu bind la fa ne yow ku dëggu nga loolu ci lan la ko nit daane mooy nit ki dëggu di nattale ci ay waxam ak dëggu bañ bind ko def ci suñu borom subhanahu wa taala ni ko dëggu waaye nag contraire bi ne la amee am na koo xam ne day fen di fen ñu baal ma ci baat bi ndax jàngale bee ko laaj di wax lu dul dëgg to dax lu dul dëgg day yóbbu nit ci ak caay-caay to ak caay-caay fa muy jëme nit mooy safara yàlla nañu ci yàlla musal day mujj di fen ba mu bind ko ci péeb yàlla diw ab fenkat la yàlla nañu ci yàlla musal yow fu ñu xoolee ci penc bi yàlla ba gestu fa gis la tey am na foo xam ne tey boo fa demoon da nga gis archive yu bari ñu ne kii bu mu jaaree fii moo fi nekkoon directeur sangam moo fi nekkoon nangam nga xam ne archive yi da nga ko mën a gis waaye am na ñoo xam ne seen archive ca penc bi yàlla moom foofu rek leen fa bind ay fenkat lañ yàlla nañu ci yàlla musal ca pencum yàlla mu màgg ma ak yàlla ni mu màggee ak malaakam yi ñu lay xool sa tournée yi diw fenkat la yàlla na ci yàlla musal te mbokk fen yi daa mel ni léegi suñ penc mi mu fen lu dagan la day mel ni daa dagan ba nga xam ne bu njëkk xele moo daan fen nga di ko caw ne ko bul ko waxati waaye léegi magum jëmm mooy fen te du ci ruus du ci am du raf sax du ruus du raf man loolu moo ma tiitloo mag muy fen bu dooy fen du ruus du raf yàlla na ci yàlla musal waaye ñu bind ko ci penc bi yàlla ne ab fenkat la dong jaroon na diw ab nit moytu fen ak la ca aju moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam ne nit tu xam ne ak mbaax mooy tur wi nga xam ne boole ne wépp yiw
ab topp suñ borom subhanahu wa taala ak rafetal jëm ci mbindeef yi te mbokk yi ñu xam ne l'islam bu fekkoon day am ab drapeau lan mooy drapeau ba mooy dëggu mooy drapeau bu l'islam dëggu mooy drapeau bu l'islam te mooy balance yi nga xam ne moom la ñuy nattee ko gëm yàlla dañoo mës a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ndax ab jullit dina naan sàngara mu ne jullit bu saay saay dina naan sàngara ndax jullit dina njaalo ñu ne ko jullit de bu sàggan dina njaalo ñu agsi wane ko jullit dina fen mu ne ab jullit du fen ab jullit du fen ñaata tey ñiy tudde Abdullah wala ñu tudd Moodu wala ñuy tudd weneen turu ñoo xam ne ñoo dàq wax lu dul dëgg léeg-léeg ñoom émission 2 heures de temps wala 1 heure de temps yépp dañ koy fen yépp dañ koy fen te duñ rus na duñ ci hésité xooluñu seen njaboot ak leen di xooluñu leen ci internet bi xoolu nangam lépp ñu koy fen ba émission bi jeex mbokk yi àdduna de jarut dara lenn li lu dul nag nit ki daa war a rus boromam subhanahu wa taala moo tax nit ki ci ak dëggoom ci lay am ngëmu matuk borom bi subhanahu ci lay am ak ngëmam mat moo ne nit ki it ki nga xam ne dëggu la day am place bu kawe ci suñ borom subhanahu wa taala te ci dëgg googu it moo ko yéegal mu bokk ci ñuy baax ñi dëggoom googu it mooy tax mu mucc ci ay gàkk-gàkk dëggoom googu it moo tax bu duggee ci biir bàmmeelam mën a leer nañ mun na faa tëdd bu neex waaye dëggum it moo koy musal ci safara kon contraire ba mu nit kii boobu dee daa mën a wax lu dul dëgg mooy tax ak ngëm yàllal manki ñu jëlee ko ci mbaax yóbbu ko ci kàccoor mu dem safara yàlla na ci yàlla musal waaye mooy tax bu duggee ci bàmmeelam it bàmmeelam doon bàmmeel bu lëndëm mu doon it lu koy tabbal safara yàlla na ci yàlla musal mbokk yi nga xam ne nit ki nga xam daa dëggu nit ñëpp ñoo koy bëgg yàlla day am maqaama fa yàlla waaye nit ñi ñoo koy bëgg laa sakka ne ñun ñii ci àdduna rek ku am sa secret doo ko wax ab wax ko lu dul dëgg ku am secret rek léeg-léeg ngay waxtaan woo xam nit dina jub si nga ne nañ noppi ba ndax diwa ngi ñëw wala ngeen waxtaan bu di agsi rek yéen ñëpp ngeen àndandoo noppi kenn wax ko sa morom da ngeen di bañ li ngeen doon waxtaan diw yëpp ndax lan da ngeen a xam ci moom wax lu dul dëgg wala jàppal jàllale ay xibaar yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ñaar de ngi ni seen njaay mu lëkkaloo ak dëggu fii mu ne ñoom daar de dañuy seen njaay dañuy wax li ci nekk lépp ndax dañoo dëggu ci seenum njaay ne njaay mi de lii moo ci nekk leeral la ca nekk lépp ñoom de kon yàlla day def ci seenum njaay barke nga xam ne yow daal li marchandise mi lii kat la mel wax nga ko li ci nekk lépp fas wi damaa ko yoroon di ko bayee waaye gis naa ne jamono yu mujj yii dafa am problème mu tànk wala am na nga wax ko ca la ca nekk lépp bu ko jënd bu ko jënd nga xam ne waaye nag wii leer na la nag wu màggat la lool ba yàpp wi kenn mënu ko jëfandikoo nga def nga piqué ko def fondu ay fan dem naan nag wu ndaw la nangam nga jaay ko kenn du ko mën a lekk loolu la chaque année wax lu dul dëgg la waaye nga ne ko nag wi kat nangami at la am dem daba at bu ko bëggee jënd bu ko bëggoon nga xam ne moo tax njaay moom suñ borom yonent bi neen xale loolu yàlla da ciy def barke bu fekkee dëggal nga to leeral ndax bu ko nee bu fekk wax ko la ci nekk bu koy jënd da koy jënd ci conscience am bu ko jënd ci ak wor waaye lii it ki nga xam ne it ak am njaayam day nëbb naan la barke diw barke sëñ diw wala bar billahi li ma lay jaay qualité la wala original la di ko waat te yàlla xam li muy wax dëgg mu ne kooku yàlla day dindi barke ci njaayam xoola même jaay sax dëggu yàlla da cee def barke ki nga xam ne day jaay du defi dëgg yàlla day dindi barke ba kon ñu xam ne dëggu lu am solo la fii ci àdduna waxante na ëllëg yawmal qiyaamatul akbar mu ne ki nga xam ne dëggu na day am classe bu kawe ci nit ñi ab noon ak ab xarit ñëpp a koy bëgg ngir muy ak dëggoom ndax dañu xam ne kooku dëggu la ndax léeg-léeg nga wax nit mu ne neexut ba neexut de kooku de moom maag moom defuñu dara suñuy rab mu newut waaye nag xam naa nit ku dëggu la léeg-léeg nga dégg ko mooy loolu yàlla moo koy def nga gis koo xam ne leer na la mu newu leen waaye bu ñu la laajee nga ne dëgg-dëgg de mu newuñ de waaye kooku nit ku dëggu la beneen bi nag ki nga xam ne moom ab fenkat la moom ab soppeem moo koy gën a ragal waxu la maal ak am noonam ab soppeem moo koy gën a ragal waxu la ak am noonam kon wax lu dul dëgg yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañu yàlla musal ci doon wax kat lu dul dëgg moo tax ku ne ki nga xam ne dëggal ku yëkkati ko la ci nit ña waaye ku yëkkati la sa borom bi subhanahu wa taala waaye ki nga xam ne ab fenkat la du dul ku dul koo xam ne nit ñëpp ñoo koy bañ ndax jikko ju bon la mu ne ki nga xam ne dafa dëggu it moom ki nga xam ne dafa dëggu ay xibaaram ñépp ñoo koy jàpp même bu fakkastalu woon juumit dañ naan kooku de nit ku dëggu la juumte moo ko dugal ci lii kooku ak dëggoom moo ko yëkkatiwaat waaye nit ki nga xam daa mën a wax lu dul dëgg même bu bi waxoon dëgg sax dañ naan kooku day fen
même boo waxul dëgg sax dañ naan ko ab xibaaram moom jërul jël moo tax mu ne ak dëgg lépp li muy dugg da koy ñoŋal waaye wax lu dul dëgg lépp lu muy dugg da koy yàqal moo tax dëggu mooy tax ñu xam ne nit ki ak ngëm yàlla mat na waaye wax lu dul dëgg mooy tax ñu xam ne nit kii ab naafiq la te ab naafiq suñ borom nee na innal munafiqina fi darakil asfali min annaar wàcc na fi yéefar wàcc na fi ñëpp waaye nee na ab naafiq safara buñ ko taalee moom mooy nekk ci suuf ga innal munafiqina fi darakil asfali fen nag day yóbbu nit ci ak naafiq yàlla nañu yàlla musal ci ak nifaaq mbokk yi dëgg yàlla xoolal asamaan si siñ bi kenn mus a toog di xel yaar naan asamaan si daan toog te yàlla ne wa maa xalaqna samaawaati wal ard wa maa baynahuma illa bil haqq nee na binduma juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf ci lu dul dëgg ci lu dul dëgg xool asamaan si te xool la xalqu samaawaati wal ard akbaru min xalqi naas te bind asamaan ak suuf moo gën a rëy nit moo gën a rëy foofu nit kon nit buy wax lu dul dëgg war naa xoolaat boppam wala naa xool jëm rawatina nag ay fen yoo xam ne daa tabaxu xam nga fen yi nga xam ne sax yow loolu kenn yow lay lor waaye fen yoo xam ne daa tabaxu ci lor aw askan wala fen woo xam daa tabaxu ci rey ay bakkan wala fen woo xam daa tabaxu ci te ndeysaan benn waaye day jàngale ne dafa ñëw wax lu dul dëgg dafa ñëw wax lu dul dëgg ñu toog ba même ko doomam ñëwaat te dafa ñëw sax ne ko doom bi dafa nekk ci biir day nelaw ne doom ji bu diw ñëwee ne ko sama baay ne day nelaw doom ji ñëw na ko sama baay de nee na day nelaw sama baay de nee na day nelaw xam nga xale fitra bi ko yàlla bind mooy xale du wax lu dul dëgg waaye kooku loolu koy jàngal yaa ngi koy jàngal wax lu dul dëgg kon mbokk yi nañ xoolaat suñ borom suñ digganteeg suñ borom subhanahu wa taala to déem a dëggu ci suñ bopp jéem a dëggu ci suñ digganteeg suñ borom subhanahu wa taala to jéem a dëggu suñ borom suñ digganteeg suñ borom mooy ñu jaamu yàlla te wéetal ko te lépp lu ñu yàlla sant jëf suñ kem kàttan lu mu ñu tere ñu bàyyi ko dëggu ci suñ digganteegi morom mooy bu ñu war kenn waaye dëggu ci suñum réew mbokk yi télé Sénégal moom du ma ko seetaan wax dëgg yàlla loolu moom ba yàgg bu yàgg moom bàyyi naa ko bu yàgg waaye kuy xool internet bi di gis ay magi jëm dañuy fent duñu raf démb dama am benn maqtax bu ma jot mooy benn dagg bu ma jot ma ne ko gars yi kat am ngeen xaalis da ngeen baal ma ne gars yi yéen jàngalkat yi am ngeen xaalis de waa ji nee na 1 million ngeen di fay par weer ma ne ko même lii bu doon dëgg est-ce que salaire bu jàmbur da ngay dem ci plateau di ko wax ba léegi bu demee këram du am jafe-jafe ma am waaye ko lu mat juróomi nit wala ñetti nit di leen laaj boo xam lii dëgg la wala dëgg xam naa ne dëgg waaye dañ naan ab xibaar bu ñu la ko joxe in jaakum faasiqun bi naba'in ndax lii dëgg la ku ma ko wax ma ne ma kii na ragal yàlla xamoon naa ne du dëgg waaye dama ci gën a réeru ndax bëgguma ci wax te xawma lu leer kon fii la réew mi toll ci wax lu dul dëgg ñàkk a wax lu dul dëgg ci lay bakkan faatoo fi may jeexale nag mooy di wax ñun ñëpp léeg-léeg damay dégg ni toog naan ku dee yaa perte wallahi adduna ku jàpp ni dina fi def dara ñi def perte yaa ngi nax sa bopp allah ku waaye def ne nag li xam nga nañ jàpp ne adduna léeg-léeg ni def jëf lu la neex def na perte adduna yàlla wallahi moo tax li tax yàlla na yawmal qiyaamatul akbar nit ku ne dina wéeteeg moom ba mu jàpp ni yow rek laa sàkkoon maa ngi doog a xam li xew li tax yàlla wax maa ngi koy doog a xam li yàlla wax li tax maa ngi doog a xam xoolal nit ñi sëñ bi ni ñu mel léegi seen digganteeg nit ñi sëñ bi yor nit gis yor ab jàkkaarloog balu fetal nga naan ko tëf nit to yow amoo ci benn seen mbokk yi fan lañ jëm te li ma jaaxal nag ñun ñëpp ñu bari dañ koy cautionné ne war ne normal la xale yi ñoo xaru lu tax ñoo xaru nit kiy gën a mooy xam li koy génn man sama bopp laa xam man bi may njëkk di xeex dama ko xam man sama bopp laa xam rek injustice ñëpp ko bañ wala man dama ko bañ bi may njëkk a xeex suñu daara nga xam ne man booba ki ma doon xeexal fii ma taxaw tool na mi nga xam ne ma ko taxawee ci ndigg la ko tool waaye dama doon waa daara ji kii naa xeex ak moom benn mu ray ma dootu rayati kenn wala mu bañ maa rey ñun ñëpp ñu ànd jàmm mu dóor ma bañ toggal may xewar ba ma ci dugg xam naa ne kii mooy bokk mënu ko dóor ba gaañ waaye dama ne woon naa xeex ak moom mu rey ma ngeen am jàmm wala mu ñun ñëpp ñu ànd jàmm mu dóor ma dóor yu metti bañ ñuy toggal moom xewar
waaye ca dóor yooyu la ca la mujj mu dóoratuñu mukk dañuy mujj muy woo suñu néeg naan ngeen xam ngeen ay mag yi jëmm ngeen léegi waa xam ngeen lu baax xam ngeen bon ma ne wax sama xel ma ne ko lii waaw mbar maa ngi nii rek mbir mu tegut ci yoon ak noo ko mën a xeex nga xeex waxuma nag li nga xeex dëgg la waaye nit ki daal moo xam ne koy génn lan la waaye bu kenn jàpp ne àdduna am na lu fi def te yàlla du laate bi lii amee lu ko ñaar fukki nit ñu naan faatu naag mutu ko li ma yaakaaroon de ci suñuy kilifa yaakaar ci waa réew mi damaa jàppoon ni ñëpp dañ naan ñun de day national lañ war a kii ku war a génn loo war a ci plateau yi mooy li xew de naqari nañu ndax benn bakkan bu faatu rek àdduna bu tukki la war a doon waaye bakkan yooyu day mel ni daa war a faatu wallahi ma gis ab ministre de la république wallahi moo tax mag ñi bañ la ban daa ba avant ñuy dénk ni daanañ xool nit ki mooy kan mu ne ñi génne minorité lañ wax mooy ñu néew lañ bokkakal ki nag ña yow bu kenn génnoon sax yaa ko yilif de xanaa mu Seydina Omar lu ma waxoon daa toog jooye jooy ba sikkinam tooy xëpp ak ronkoñ doom ji ne ko ñëw yow bàyyi looy jooy yow fekk nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nga nangam mu ne ko waaye lii ñu ma yem dafa diis damaa xam ne aw bëy wu nekk ca Tamba doon jéggi tëli ba dama ko misaale Tamba moom boobu ma Madinatul Munawwara ngir ñin ñi xam rek laa damay jàngal muy jéggi tëli ba oto laal damaa jàpp ne bu ëllëgee ma jàkkaarloog sama borom subhanahu wa taala yàlla dina ma ko laaj yow ay fukki bakkan faatu di ay xale di doomi jàmbur nga wane ne ñi génn duñ dara buñ ko calculé ñi wallahi lii boo koy nettali doo xam sax lan la wallahi doo koy nettali doo mën a wax sax lan la doo mën a sax leen ma di ko misaal mooy yow man muy man ak jàngalekat bi jàkkaarloo ak ku mën a dem nga nekk sa classe balaa ñoo jàng fu nga jël xëtt gi tër jàngaleen loolu échec la laa wax loolu échec la xam nga lan mooy mën a jàngale nga fexe ba gune yi di am résultat ci yow tooto yar gu jóg waaye rey saw askan tëj saw askan échec la yàlla nañu yàlla dimbale yàlla nañu aaral suñu réew man li ma jale ñaan mooy yàlla na dëgg delloo si waat bu dëgg ñëwee rek jàmm am waaye bu dëgg mu jàmm du am wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin